Salaam alaikum wa rahmatullah. Sun bokki internet yi siar nañ leen bu baax yeen yi nga xamanteni yeen safo Senegal digital ñu leen ziar waat baax wa tay dañ leena bëgg expliquer li nga xamanteni day nekk ci téléphone bi te bari ño xamanteni parfois dañ koy bëgg dindi mais dañ xam fuñ koy dindé dañ xam fuñ koy dindé mo nekk ni bu seeni mo indi la li bar nak ño xamanteni dañ koy bëgg dind mel ko mom tapante boko beugé désactiver da ngay wacc bo ñëw ba fi ci tapante bu zone bi bo ñëw da ngay dugg bo fi duggé nga déconnecté fi bu féké da nga ko bëgg déconnecté ka déconnecté bu féké tamit da nga ko bëgg bayyi té changer money bi comme lim la officiel tamit da ngay dugg ci flash bi wuti kaw ci flash bi wa bo duggé ci flash bi yi ngay paramétré li nga bëgg mu fi affiché comme par exemple bu don té la WhatsApp la ñu sélectionner le call application yépp non lañ koy défé ay dal boko bëggé connect di ngay ñëw bu dé da nga bëgg déconnect bo déconnecté ni gis nga ko bo ñëw rek fekk mu dem. Merci beaucoup Fanny.